mai baba mayonan dilora matenya ga Gilbert Mbaye Ndiaye
Kana tola khala fotol nala bay kalom Gogum beto bet ilayten da koy xejna karef kanone wala yum wage doy Ile kitam da ingen tento imbe nyako ngena tenno adna Beto bet fogum fok ilayaten Awa wage nyaka Na wage nyaka Wage nyak de Ah dozor mom dalayel Waaw waxtal le mom na wage nyaka Wage nyak de Vraiment ya tanga de bay tam resim na la pa madame Kamara Madame Kamara tenni djouf vraiment nanga ataten ni e no waxtal ni ya tanga waxtal mom vraiment na participer ater laiten falay fa ñeku solo wallahi wallahi e tarabe en tola mom vraiment itam toujours kino ga fi ater émission kino kino waga la ater chaque jour e taref ndigen la djiga ater solo wenam bay me takke tanke ke mom takke ma ko lokke ma ya amaya re reme décembre djof janvier waaw reme na ce na be ko adim koy ya bi ne do ka do ki do khas 2024 so koy fada mo mandolo wala ndolna amuñ wala ndolo ka amuñ e tabak ka ga den diglo mo me jeng na le nga baato dik ah me jeng na le nga baat dik ah waaw waaw me jeng na dik kambik daduk waaw am ambaga ngan e ambaga ngan me jeng na daduk kambik naho e e ambaga ngan dal e e wa jega dol de wona waqto e hmm wona waqto ale mi no mi mom mi mom mi mom dik mi mom bay waaw bay no mi mom blik bom mi mom blik eh nga di dal yene na mamadou fay da de ko ga koy campagne fo hadal ay ci imanda ay maga ah do do mi ke do kem la mom salarim ten dara xor mama mi kay aliou kem la kay bay no radio refu de ah do do la salarim ten mom o wacha ko hadam bina de waaw dara mi mom ala ay jogoy rew mi mom golay mom te zara no mat kon ko ya vaxa waaw ay ci indet bok nan gi lo hay na fa yambat sar jilas ten iontika nan gilo xote wo mako xan ñu xoro la ah xarit ke fop te ah ñama di jaay waxe men du jaay waxe men gor gi fay waxe men ah bu lañu waxe dal lu kirim na le yo mbate ay laa bandu le am ñami Zik FM waxe e roga su andu den tax adna doy war o deta ngana ki maleke ya ta gimel da koy wete xejna wi na wa ndonan xane sax roga andaye adna xene inan gi lo xin da ko numtu wit adna ro ko tu leru he on ba sar gi la bok do tam sam sam la ko jumaay tuba jeg ñaan la yaay papa jeg gi dim nu ko res di di te hay no kin do ga ro wa gune Bismillah inferta bon giman he naro putule Zik FM bok do tam sam sam la ko jumaay tuba jeg ñaan le ay papa jeg gi dim nu ko res di dir pe hay no kin do ga ro wa gune kota Yeah,
Sar Jilas kata la ko xajuma fa Touba ajeg ñaan fap fayay ajeg itam ngidim nokorum yak bok jege ka dida me saxa bo nax ke moñ na ngol saxa itam tex ne moñ na sadik no tex ka fop roga andaye o jege ngidim fap fayay jege ka o dida wala wat no dida tok lang imame itam te khasadik sadik mbit ta for fo khokhum ñan no tirim jege ka hukuna mojta koy yay fa dogum taw ma ko xam madam kamara lay an li taro kidna ca manokana e ki na xay dum wa xamone na xib bu xa bak ndaroga andaye ñan no tirim dem moju for ken fop dara fitam ka gimma lol ya ya farno bi foke ya ye gano bi hen ya fa ya aje ga bakandi no bem imame ku tawat nina anyanin to xottin no xenyum jige ka wag na fodnen no degre den taxum lay ne ya mbat sar jilas jiga bonax ke mo dina sadik no bonax ka dan roga ci ya in yi bo imba go ngajta yef itam ririm wa ngajta itam ba go mbado kha den tok ya inga aden koy kam mero la yaaye o jafi arjana no bion wu tawag na ref ka xana tiaf no tiri mum mi ay boy min jangane buktuna pati sadakino khapa khapa bay kalom fogum nanano ka talayna yaay awaje ngi ganyan nuriri mum ade ngi dim no korum ya jege ka ta dida def karef no ndige ale o jega nga ñaan wajur nagam fi ka sa parce que yesa jiga o hit fe def ak jumaling le 22 ñak o fagun vak le 22 décembre le 22 décembre desan te ñak o fagun vak le 22 décembre jumaling passé rew a jega o hit desan pato ñaan nan rek rogo yalla koy jega amin amin rogo yermin amin rogo wasadin amin fo eta so ikna so ko na fop min ya rab roga jegal da wasaden pakkat amin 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 ande naga yo yaay bo anda on jir ñum ta godom hmm hmm yaay ki tawag na no bem te zoom wagun donc yaay donc e sera la yaay e wa geve akop yam basil na nda fa ngona garanga hmm tarve koy fa ina genu wa ge merel hmm nda hu anona dale nda la tir no guin aleu no wajur wajur fogo wajur rofe tiaxan en taxu du ku tawag na wagor fo saxal den rek waga fi ak ane ten warog I ana ga jiga ten solo I wajur mom ka jeg dole no kin do la no diki aleu wajur fo ñaar na nga ngid mom
waga fi atik sax boy dem boge galaj rafu torof ke galaj dofu ye wajur ka jik solo lo domi adama ntaxu rek kuy du wago nago fi at ndofu ye faray wajur mata den fi yake dambugna na jiga ten solo ndigim parce que jiga ga mom ngidim wajur yaya git mangang fapa git mangang la kaska ku ki ciola rek ali waxanu gar wallahi taref ndigim ken taxu o leg jege ndabit den wallahi taref ndigim wajur o leg jege ndabdum parce que ko ki namrof na xay bo wak tik bo fi tik bo ki den nanu wajur ka woyo taref ndigim taxu itam vraiment ana jiga ten solo ak bara ngaji ni yi fa bax taref ndigim ay ca mbay kalom inan ki lox keke koy ndakunum tuwiti FM Kela makala Ousmane Faye Ousou Ndiol dalay no rewa nambara weekend demande ba kam kanal ka weekend demande ba no sindala weekend ma pisa ndoxlanta enan gi lortin yif mbagnal gi lortin xegn sogo ngar deb ten xagnu xur in yamitam tiafa da pour talayel fandim fonetananna gaaj foneta domtina ori min so warin bitori min so ci tin bitori min so dox nitin fatre wana bien etax na yifaka ZKFM ZKFM Dakar wow Batin new pelekal, dan so mi biska. Batin ya mo chamur, kebun malay.
Yalla ma kala Ousmane Faye Ousou Ndiol o Fatou Jambal Thior wa cerke den ñu fe lay no rew wana ndi ma ndeba ye kendi ma mbara ye kendi ma nga sa upa mi xajew yaay faana fi an ay xajew na fe sa ci ñandro nana fan lola xan ricola waxtu fata bu ina mat nga ngof anum fo de nof adna jarano ngo fesna ci ñu wonin domu ngo ga war ngo wago ci it yif la o mof ka xew ko yifa yo nga ga fof ona ngo ga wago bi song ta ko muccu long bo o gar tok adna so o wago xes ci in domu fesna ci ñu mo ka xalaté rona rog wetin wiro ñal mbalakan waro wago yifta o be nga ga fo mata mujka do ka suba nga ko deb no mbiñ ante jamono fa gade na waju fa ku dam bagna ko rog ci adan ta ga xam ay teno de bogo ay kalom ti ha ko wela yal ko jelem wetin ke patin ni utale jamo do war lol Aliou nda o calcul agan Aliou dara jaran o hono jirin ka kino fet leng andiran ko go andu ten taw bi mom bo calcul anona o rima nga andek tay parce que o kino ha hay ara ko asu quoi pour djiko bi rog tena ci taw bi rog tena xagn taw bi rog tena ci taw bi rogi tena xagn taw bi bi yo nga garna koy rog andu ke taraf ka o fet en tawi tabruga la sanga ko ten bo o jegin teye en anderok ten choko ten o sakin ana jiga ten solo mais vraiment rimo bi mom warin balaw bi o bi debin balaw bi asa balaw chitin balaw chitin wallahi aga mom ya sama yalla ko yam inga koy pay nan nen ken itam fok ilay nan nen ken te refu chowle na chowel sa te fe nyal ken te refu probleme ken de la major a jof no xabi xata dox ni dox no gena jaako koy a wesika o tewoxe nda mi kaye mu tewoxe damtena waga ndim na xabi xabisa den ma waga ite jegata alas to ambara mbago ndamel donte ko ata xifiya jalulu nda it waga ga jegata alas parce que xane o tewoxa xese xes a xota xabi xa fokata adona ma mi no ko to xabi dana bisa den no condition kum da bis student ma parce que mbay mi ka jeg lenke gimer ma to jabinum ma xena fatou jambal thior alan no mu kan dong nen kimale tere fu ye o ref ko tew ñowa fu o koor te gim no rong tig bo roga fi taxes a naxong a xajong fu tig wala ta fañu biyonga o jabo bo biyonga ga to ande ye o ñowa foten te gim no rogo tigo gimin ñowa foten war awa go xaja yi fi tamme ngeso ngestiga wa xew so koy xane lek lek ko dana yok wala yaaye gaci om faña monte ya o ñowa kaga fu o ko ya sor iro gaci naga jono ga win wala kam win xala ya fo alay nge o xeke yonta nangam da ga kiro kaga ko ramu lupandu bugiro nan bugi oga kon koy gacina maga ta ettu ke wager ma jabu terefu
ref fo okine darim fo alay ngeb yong riminum wala nangam fo nangam wala wagi mo saxop yi metoluma wala riri mes ayega ngana mbaram ba pousse on wofa otew kha waro khota yonga gasa kanen pexey mi jabim kaga kousor ero nano jomla bo ñowake o ñowa bo kan sa kanga sobong o wago assumer no kaga saxop yonga bo maroga mak nit kan mi kaga gi mumbay tanof digil parce que sa o calcul ngan anda djiga saltre bayo kha women ayara habi ajiga o janga ko kim ta se nga bo amo lay publicé kim me koy ajigo anowen ajara ayara habi wa na hay waga no condition waga hof hay o saxop f uru gafi ya matelo inu bala itam o bi yongari mel ye fohum ajira topin ke do fop ka jiga o reti tam me ané de ndofu ga itam me nazaka da de tasak ala wagi mo ko won fotela me ke bugo ngala te ndofu ye no kuta wag na wagor bo biye fenten wo fe anone biye fenya to ande biye mate to tra chotan jakki biyo nga ko di choku tawag daf koy parce que koyo obi momo wa garti to kutere ne ko ti tawag da gar te en ande ki taraf ka ofet rok som ten andul me ko top e faye ruf ka mako bale bo be bo biye garten o tin dam chotan yam ko fanya gatchi daga el mbala gatchi ha kaga mom yonim ta rewe dat e kaga mom falay fa ngeen weyo sax mbay vraiment kaga mom profet at waxuna fi adal an kaga ko kamane to sori ro kaga fi a ko so nga kamane rek ko assumer wa kaga mom vraiment mi kaga gi mom obbi mom ne gaaw ki no xaxa ya ko top im xaye yar katen me na yar tel bala obisni taden ma me ref ke pour question fo fe fa fe ko reta gar cho talen wa ga itam no condition ko ta wu xalor ta ga aden vacances gar ga hanangar Oleta de tadin gara kaga hop inga admin jiga den centre kan wel vraiment condition pas à nova até ko itam na parce que itam aliou ko weto na adna bala ko fi adna fa taref na atalé rek atalé taref ndigil atalé atalé ka djek ten solo lu ko fi an adna adom dom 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 tege do digil na rek ndigil ga andigil ten falako ten adou me koy lay mi kam mato mad bala mi kam djego xal fa tane ke fi ak ane fi rofe ak kené am mi mi xalu ki na way daro wax way mbay ga ka def na sa tefe xejna fop wage la yel radio nda ke na xewa men ka may to wembar na ngeenu ta koroxe de ngeen weru ta ko ga o kor ref fo o tew a ñew no ran ka lenga anderna ak gim no ran ka lenga anderna angastan bo ta xes ka tigana ak pipa damin o koro xaga na watni ka xali se jodina lay ñari ci watni kref na fo me rofe dat me to xabo mo war do fagn est ce wax na na parkem lag o tew xa yo ayon ka fa sen yam xejna ka dam ka yeme ta refna xaja nga keke wan rek carrière ma wa genu maga yam xejna 9 mois ka ta ka wala 7 mois ka ta fi ka wa katero ku pantalon wa katero ku lakas o tew wareru wa go jabre fo o kor xane tawago gim no rang yok ka fo nunu mbag na ñew ta botiga ka tawago watna xali se jodanga la nge watni ki ke sa xono ta watnan kote bi rewe mbarum bago sa dakino torok so mata kote bi dal aliw urok te na ci taw bi la ya xongo te ndig lok te na xagn taw bi uroga fi nga ngi tab bo uroga fi te no a ci da feñ ten te iten ande itab rok te choko ten taref ndig ke taref ka ofet andino urok so alu ke taref ka ofet wo fe ko royta parce que itam long leng aliw kor indofu me ñaare mu te wa bon na rek kor bon nonu kaga jega moko rab te wa bon na kor bon nonu parce que itam a ci ga gor wa ne do fe responsable do koor kin ko wara wa ko fa responsable ngay tay jigare wa non ne da comporter orta fo o koor te na pousa o koor bo ta ñow fo den ka da bug e inda ku ka wagna wa ko deb orten do fiye aliw do ka wa salam orten sen me o tew a jigana to fi xaj ke bin fap bin fap no kin kaga ndiglo o tew a xajam bin fap a dolok to be ta dolok da bin fap ba tax da wa ko pin depasse kaga o anangan rek imaginer rek o fe tew o fo koor a jeng kado wa ko moy twin parce que itam rek gajiga ga xay wo yow da nga fa auto way auto waxe are fang buroga fi acci asu tuten mbala ande acci halasu tuten o lay dir ti wat tikin am quelqu'un ande mo responsable fe o fe ko roxe to kene itam kene a jigi to ka ka do fa ka ne mo se legi mi de no ku wak ma do xay andim de o kin me mbay fe ki dara to hu wak mo fi xay mi fo du tabak de bo ko di jovit o la ngam lay ngi am mi o taref ndigi o koroleng den vi o tora yo o kinagar agena yo ha agar la ye eten fudan da xam o bi yo nga pap fexo yi tabugo lay fap lay ne wo o te wuya fitel no kor taref ndigil mu tet la balay wo rek wo wo taref ndigil mu la to la refe a o tolok wa wa bagul xana jabin fo taref ndigil parce que o te wataka ba jox sere kala tab la fadim dukim ya ko fat fadi mamo djio kaga def ndigil kaga te ndofu te ndofu essentiel fada mamo da tokim ya ko fat ma te mo djio to essentiel responsable te ndofu ye o kale amaya
kintik fe itam maya parce que kay itam aliou tigé jigé nga okino kin rek ko la ya version of fo xalatof mais mi di comme nem lay tata la nga rek lay andé fo assez balo ki anuna are nga o fi kino ba digel no kin ki anara o yu kino ta ba digel no kin kaga ten ko pour essentiel parce que koy bo calculer no xaye structure ne okin no kone choke parce que itam c'est que itam a dossier le carab no mat aci ka kan wa gro ko jiten au début mais ke bugo nga bugo lay tata fo dalé o le lawna ndiki wenan di ba bi yaré ori manga bi tay en o tangay tam bo tioxti kan tioxten no condition leru aji ga centre kan dawna men ka tay habi de tay tam bi te do fiye bo fay o tanga maga tay aden xana nga ramo an ta maga xana jangnel ah xana edikel bo fo xofi tam mu anuna tet bu toga aden xana go aden to kay lay tabana jiga tel solo taref ndigel taref ndigel ana jiga ten solo taref ndigel parce que kugo dana adrek kaji ko dat te get atale kaji ga ten solo ndigel ndigel parce que yo bi mom rokte na ci taw bi rokte na xagn taw bi roga taga koy passi goten tay en ni warno tay it taref ndigel o taga bo ciokti kado fetinam ciokten no condition ka ne condition xol yo lu xaj condition ka ne xol ko xol yo taref ndigel man neer xaye en déplacer aga garit no je kilo jafé jafé bu ga ga jangit je kilo jafé jafé kagaref ndigil mi keri tam tout ko odo katik wala tale rek kagaref ndigil ten falaku tout ten adu taref ndigil I jamano ve dik koy mom réseaux sociaux ke fo jamano ve dik mom ka jone war mais koy ke wago la ten do dalé o bi o leng ande o ko def o na tek ka fet o leng ande tam o ko na jirin ka ki do fet o bi fo ret na marché ko leg la am fo ret na marché den fo taw o taw taw su banga a chebrem ale ko wago lan itaga buta jeg rek la ita par den fo jegel le so on marché pc so on marché tawale lo ngay modou o yal mako jikuna rovete so da jir ñukata I te def tawore o tawore o wam dal wi dano bin o hugar na mano jir ñuta o jir ñuta do vie waga ñaja ta jawano ko ñam o bi yo ngay tam tarim ka o rove be awale lo bi duna bi no fopo bi aba nga fopo mo gin o bi afa nga fopo mo gin mo le no te bi yo nga in rek ma sha Allah git ma ten do fiye ku wago wala ten do fu dale fo de patu ngor golu rewe angor golu gorwe ana metrewe o tawi tam toujours aliou karo an valeurum surtout valeur ka jeg solo o tawu da valeurum an ki ané ten bugo mero meke to pawe ané to pirang wi dawe ané bi dirang ten na attaqué ne ko len kala am to na ñanan ñanane layne ya sabro ko fukotugo fuko roxe bugonga mais o tewoxe ande te damu ko ra bugalin xoxum bu ta ande ka bugalu xoxum o soɓanga o koroponu topit kirog no tey kin tawarno tey to te ref ndigil soyit ka jeg xa ɗelama ta daqa xando naye mbay kam nanan no mboɓ ne ndiiki te ref ka ando naye naga moɗel xa ɗel maxe ne njiba sabab ne ka moƴo ɓaatu te refu ye yaay bañ ya ko te neex lo ɓaatere ma coupe o tewo xu mer na coupa xano coupe kana ɓol ka qol ke wo mi kaga kam gimin to mbop ne ga mbugo keri ndiki mbay inan gilu keke ndako num tu wit ndiki afela rogo yan sam roga yirmin jata senghor no infanticide taref bondi ki tam morima wara Jare yo ma, jare yo ma. Me pa de pa, na yo pia se ne galado. Me pa de
layara awura roke kon nyaw ko giron dunya bal o wete bilaje kawana tala habi to andal wa ba nda bilai mo senga ho bila fani mi ti drogo e fani ti dero ma yumbia senegala do e fani ti Atom anga ye ye rai mo kaka bodong matari mong to ade bong ko tu dayong ayara awura roke kon nyau ko giron dunia bar owe che pilai je kawana tala habi to andal wang wagi nda pilai mo ze nga ho pilau den pandi mi si drogo23h32 minutes na Zik FM 89.7 Samro gayir min jata senghor na infanticide fere wembia taref ka do muna lol dem def rim war rim debu rim ci it kam falay nanam tala yaaye o kino kin ke jalo na ten ro garab dikam ne ñal na kom xanu kin lay roge de takni agenda le yam fogum ke refe ke jal uma tik moje dom rimo bi so warin bito debin bito ci tin ko awol roge o wak uno topato to andiro kata jirign ka o fet to kina xaye deba a deba kilifa o kina xaye deba a deba yal saf ngi tam fokure wasa dakino nambay kalo ma laytuno mojo ngi ma xox nun mojo ndama xox nun to mojo moy to xitam refe mu ko rahat na garol lay rek o waro lay kino xa xaga ha ha mujum jamane ya fofa ko tew ka yono go fu okor adet luwan ba an waxe ko jafolum ta genwu wala nangama jeg anga xar ref ko gu reaction umne tuba ba lay tan da koy malheureusement jegate ndiki ndiki nga okor
codit xox bona tiaf ten huppu kamane onanga lay le fi ondang sax lek lek ko xena lango teno pagno daman oretanga bo jaxé du koy anda joroma o jofa ten bisida dambi a keke dambi a amujja ten no xabay nomade ngit tabisid abeta ndaxala ñuf katerna kam basilna ten taxu mbo mayu way xane ya dandi me na gangar asop fami dana kañal aniwel ci elo cieur la koy jaku ten xane ambatna kaga amben nor basilna ambef noro fogola nokal lenga anderna gorwa itam ino imbaro sadakino tola yake imbika ngin nora reweke imbagna oke inarna lagim nora otewu gamin ngastin bokam fobut dapat debuat kolakas foge itam nongor foge itam nyat nyot no koropah okino na dama dami toroga tah oroka koy ande mero konay tam befe ma bug ona supri bota goda fanyo khajin fo chono fanyo donin ka tari chua yani tam digil felete satku otew yif la jigde anada aga kete bug narek nanga te yona fo sago koni tam gorwa njegata alas ngay kalom yona mtafo no sako laga in ka in defe win serie ude mbay in kero ga anna doya de bay are gore in nan lay in kay rek tawal eh ko bu ko suta ko fan ay taw suta on fad nong de kalas ke sama nduro mayu meke li a do bac no bac kay boge no wag bac do dan det bay tre bac kay boge no kage na na me dal vraiment ki mane janta senghor nan gil walum pop ribo bi debin vraiment sa babo wallahi wi dal wada bo jow ngor golu ande jamano fendiki wo ribe rimno bi warin bala debin est-ce que ribe no deb angano an rim ne an sax hein ne an sax ina wara wa gusura lel ne an sax oui ok dal betal no dal te refie ko bo lo ngandi ki rek men ajega mane kage ka bi owe men mayu ma an haye waga evart bote evart boy tam roga fi taj fi kerum bi ate wakate no min balat jira topinte or choritma way mbay su boba jigen sawe men ato kore sawe men yam harum bi sa no centre to top asle sa def men no waga sa waga centre sa to tawe way kaga bom dawte kaga o ñew duba bo non non kaga o ñew duba bo de mbay ajega education de base fe ajega na be bam biangan o bisa den no centre ke hein fayar fe parce que refke ko bisa den maga pour difficulté ma dalu ma ha hadal tangara hadal tangara parce que ala nga xé anay yum ka ñak hein taaji ñu de bandong a wora ga yanga na mamfa waga education fe waga ñak ko win parce que kuur maka hot ko detail yay fa inda waji kitam wa yarna o haga wa deferna o ta no refe pour que nendo ke longa c'est que centre may kaga o ma ka ne do fa ma mi yakane hanan gara me o d'accord e hanan ta hanan gara me o d'accord comment ne ta ga ma hay aroba nga ronga ma bo école québec hanap ici de me fête dangar de refuyé hanan ta gara I kon maga ana del bo ma ana andu ana an wana ke wa ma del bo yo imagine comment bisma an ne bo me me an ne atek wa mom ana ti tangara d'accord I d'accord ah acaba men bok na centre ke nagu le tan centre ke rek ay ca 23h37 minutes wato ale bel anabar in bo fi sa du maro yo fi lay nge nya ya ma serigne tala fay taxi man tay yow lay ndek nuyu budul won yow tay ma tardé yalla xamna ko dala fay taxi man dk 7926r ngi lay siar bu baakha baax sama waji yow mom danan nga nenañu taxi man daño wara nek ay nandité ibu ma fe du ko weddi xamna ak taxi man yey daw ci aéroport na len yalla defal jamm bu baakha baax te samulen
jere jefati tala fay taxi man dk 7926r ay ci hiru na pax madame camara ci ning djouf maga no xel na keur massar keur wana ma pax basil ne fedan roga gayong itama gay basil ne hirwin ya es nura wal mbegan maga no xel na keur massar nga yare jam ya boy wa jigen wa onde ba ci ngess mbay gitar basil na te bando nga xambanu yare jam grand ablay fay delu di la ñaanal soufu touba sedd sa kaw njabot gi nga baye ginaaw sunu borom tek ci loxo laq len fu yaq yegul tonton bernard ngor ndjay xedan lanka nga yoxem itam abou tokof okoro sando ko xey xedan itam lanka njaga ñaw abou tokof basil ne no xajna ci ni roga laqa den bo ma yaqa fader na barke na dana barke in chalel ka sadax ko non itam amin na xabay dem na barke rok fo tuler serigne fay ci diwanu petit mbaw kilifa gi mangi lay jiar bu werte wor dalu di sa ku ñaan sa su ne nuyul ma njabot gi astu juuf juuf ndeer ma gano ngel na jamagan yare jam taw pa dir wanam xato ko raxe mi ñoko ndala pa jam fo nu mama martin juuf ma gano ngel na komiko ba yare jam ya boy Ndour na komiko mba yare jam hirwana matoko lamin fombat Basiru ning alias Ibra Akheno ngel ne dalifor mba yare jam koropa Hirwana mochi geno fe in amin ning Fatou Matassar, Madame Tin mba yare jam Hirwana mama Aissatou Sam mba yare jam ya boy dan roga wasong pam in bolem kuna lastel ngir ñoka o madin no barke rok fo tuler do ko res bebe mohammed tin ba yare jam xedan roga fi ngoma dina o mag adna no barke rok ko no turando o president pap sek no rel ne wokam yare jam presi o fok jalki jeg ñoko ndala par jam fo nun a cheri xami ay kurandour maga na wokam cité avion yare jam hirona mo cheri debola aissatou ndour ye ci maju mandour jam walé fami cheikh ndour to ko res yum pagnes mbanu yare jam xedan roga fena nuñu jam ay ci gennes ndey soxna gey axen no ngal ne grand yof yare jam te wo pa pour wana mo sembre so ci gennes ndiouf diouf xemene itam no ngal ne grand yof parce la série unité 21 yé ma ko res Paul Fay yalo jare xrofa nge xassid bikol foko le fop nu yare jam Marie Faye na cité Aluso na golf ba yare jam fook nyaaxaro fook patar fook jaajaq yam Abdoulaye Ndjay hirwana mu ci gene Inoha Fatou Ndjay madame Diouf bass no pa pa ko ina fréquence ni ñaajer na maga xane ta wartina fook jurbel itam ni ñu bañ tay yif na 93.8 tare fi ci FM Baké joko ndala pa jam fonu Grand Dakar yam Masir Wami François Ndjay Moïse Biram Ndour Papa Ndour Michel Ndour fogg no bandane joko ndala pa jam fonu Pape Théophile Jokel Fay Ahana Aéroport International Blaise Diagne fogg ngoy pofine ngoy ndofo ngor mbanu yare jam ibu ma fe delu di la jiar bu werte wor di la wax ne jiaral ñu mbok taxi man ñu nek fofé ci aéroport international Blaise Diagne ngalen yalla defal jam bu baakha baax joka ndala pa te waxe daba wad akha maga no ngelna grand no ngelna tiaroy refo magno ami wad madame diouf maga na yof ndoko ndala pa ko fog maran saret koy no ousmane sen feref ina wal fajri to tarefat ndi ki manana ukad ndoko ndala pa ko fog maran jam fo nun roxe babacar ndong yal sangare maga na cypress yare jam koropa wana mo cheri le info facile ne ndoko ndala pa jam fo nun e
ke tobu kay ak na jare yo ke jare yo e ba de de ba na ba mi ya senegala do ma e pa ti di be re ma yum bi na ko roxe abdoulay sar yalo ndajiri mba yare jam ko ropa o fog ndajiri ndoko ndala pa jam fo nun job dollar yare jam me farona xedan roga fi non jam itam fo basil ne ko roxe cheikh ndjay itam na pikin warnu yare jam Malik Sidi Be etna ref auditeur initam meke na Zik FM mba yare jam me farona ko def na antenne amen ay affaire ñaarel nangam bo nangam olul tangé message émission of one katé la info dé ay rong dé non ali koy dé nga ko la sax ubit koy na la xaw na eh mbay eh ya mais koy rabim ko la dé ma paré dé malade ba wala mais kay dé malade la dé baye xor rek dala dé ma andaye kay ah dé malade ba dé rabim malade ma mort eh pong vite la dé ma hé ha la dé banga na ba dé mo yalla dé ma kay mo wagou fou mo bogué sax eh ay cham bay mo radio ngou ah tay sibna wé la nan gilwa une fop yeah ma gayit kay sibna Abdoulaye Sarr vraiment roki da chafon ak tening passé den fay itam tening djouf madame camara acha isibna den sibna itam fok kalom o langa kalom o lay mbay kalom fok kalom isibna den ba fay kalom bi ñana ndofan felan kalom ndofan kalom rok kam nga yox magal kay kam rok kam fal club bay kalom 100% ñom acha isibna den sibna kelifa kay def na maga fop to ko lamine sali jam ñayo yin après sibna ñu mbina fop sibna yum pantene ngin sibna saynabu sen madame ñanin fop simna ko amé vraiment den defu do terrelé acay simna den isimna fop ngadié o leng woné rek waxtu fé wonan gilo isimna magay nit kay tam simin ay bu mafé wané vraiment karo kamena simna itam dawda sidi bi anenté metu akolein ousmane ndiayou ngandin ndokit ina fop isimna den salim isimna simna itam aseni yal kalom isimna fop mukina wagner rek Abdoulaye Sarr isimna ousmane douro dauphine isimna den simna ko fokh ngeñan magare um fete fak acha dout fay ngeñan sa simna fokh ngeñan fop salif fayin cheikh sayin gabriel sengorit fop malikin acha simna dout fay simna itam o cher laten madame fay simna fokh ngeñan fop acha simna itam ali ngorin wana den bako gu job na ngeñan fete fak acha ali simna fokh senegal fop ko ki na bak da fokh simna simna fop nga jale len joko njal Sayo chigen ay kenen gi lox kenen ci in jigen wa Fashion Mossar alias Dik di Bowl mojo ñaaxa den koy dessal ak ino xapa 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 dan roga dam don nono fop groupe alliance Dik di Bowl Zik FM sar jigen wa ndoko resa dama ngom yare jam Jabanam bom di matin jigenwe mi buga monte wo hayarona ala biro mosel mare futeranga jigenwe fancy pe alliance du Joel Saro Jabanam bom di matin jigenwe mi buga monte wo hayarona ala biro mosel mare futeranga jigenwe fancy pe alliance Tapiruj mudabu O chigen jagiro nando chigen Yonje mahama sisara wene aimbogete Midal mi jegi matabit non tenta humyala Damangom alliance de gangi dim Fatou gande fayine la nyaaye mi buga mo te wo haya rohna jara fay jan mari jour sayna buka may
Angel et Mélissa Djigenwe Yasin Sek, Jacky Sar, Anchou Sar Djouma Sek, Céline Djigenwe Bondal, Fat Ina, Sanyala, Kambine, Dolout Djabana, Mungi, Matin, Djigenwe Mibuga, Mote, Mouma, Yarokna Alabi, Amasé, Valente, Amala Djigenwe, Vansu, Kolobali, Yasin, Sove, Sara Marie Sente, Marie La Pierre, Deborah, Rebecca, Chad, Jigenwe, Penda Sengor, Jaraju, Jigenwe, Jigenwe, Van Ziklev, Alias, Joël Saro, Dibor Sen, Hadisar, Jigenwe, Dabanjay, Tenindu, Madame Jen, Mibuga, Monte, Ohaya, Rona. Binyan jo binyan noyal jigyam sinni jigenwa Nei fay say na bu fay jigenwe Juma ngom chey juma ngoma tukar Mi bugam dogo ayarona Bon bo bu fat imbi alayan kambine alliyos Anjegu kene yai Anrimu kene dom Chai Ya boyo te opa Nenjigen wa aminanda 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 Joël Mbotsar jigen wa me ay ci nono jigen wa ngot yo sadi mo limro ga andan ya boyo te hopa nen jigen wa minanda haj no bay madame camara ci ning jo batou mata sa mari fay amini aycha ay nyami on di kum limde da waga so mom haj ci kan dalla so fop waktu faji fa 23h52 ngi tan kenen gi lox yon fo mbay kalom e garanga koy sogo asor nda asor na ref kerna bo cey mbay kalom allo doble kejo me rewna itam ngeñan rafi tu fe defak ngeñan ngeñan re u samedi fe le 23 décembre fe bayak lo mo ayur fa jab jaj acha maga bet ka sibna pap sen yal khut sibna num yal ga jay yal maris acha kay inoro yo mbay la ba mbay wagn ñana rek ko ro haro ga jegal ro ga yirbi acha sibna itam bu ba khut sibna itam usman dur ga jay ba bi yo len gor ko sibna len bayama yin acha sibna len sibna usman jayo ngan da ngeñal na fi tuufé defak acha wala ga ngeñal ko yi fofu tata dur fay ngeñal sa sep acha isib nan dalidoyna acha isib nan sibna itama matar jabeen abdou khalid inde umaga gabriel senghorin malikin acha ngeñal production den bakogu nada ali ngor na équipe de tayorit na simna itam we ané den dafu itam
comité local de Simna Pap Ndaganin. Areu ñu bëlu ko areu do saté fër na ngéñan areu tam ngéñan samedi passé té gar u dénoyo 2 millions 500 areu catégorie di quoi les jeux poids lourd wala jëf ñol bu sa dal té jagun jantit la ñak sen sobon la ñak à demi-finale ligue premier demi-finale fé ñol bu sa dal té mafu à dul sané boyar deuxième demi-finale fé ñak sen bu sobon té babu pap bu pap pap bu sa sapot bu barni da ngar poalul ka do itam ngay sen jaga ñaw ma jagin na jangar kam pomandangan daba daru acha babu sar jof yor acha isibnan sibna fok jof yor sampion ke jof yor acha isibnan du sare ibu jayin ma fadeen Alaj baaxu min acay sibna fuk jof yor la nga jof yor koy rokki tam beruna simal pouday sibna acay sibna den jilas da koy simna ala souk fere bes wat tok na fere wak kalabas ñana itam bebe le bebe ya de yande ya samu yalo fi no mak da nit bu itam baña mo ngir ñum fay defa vraiment fuk kalo fop i contana hina vraiment da nit ta taxe waji ga solo da wax na sate fe kalabas ate wuro na dimanche fe defa acha mam fadé de la gimel len mam fadé afou di dabéro do itam ngéjan fédé fak mam fadé dol bu sanaté ma ful maga mam fadé jof yor akenu bene santé féro na itam ngéñara no fitou fété fak da samedi fé olem la tout sourou blain batou lay trofé itam PSK Poaké CRG fatabato et takino PSK parce que bokal kilo ro ki da nga ngéñan fété fak ka fak den 500 000 tek ou mé ka fak fati da maga fété fak ko contane parce que amateur itam fo ci kër la supporter ke tabou de ñom tel trofé gar fou dit ñom ha da contane
da do fuyé fak na boutique une casal fak na fo ticket une lenter avec pc ke poaké aja yi do waxtu wi rek injalta waxtu fe ada bayit inona me ke bo monte dafia aliou ide simna wi anay den nan gilo bu in fop mo ki na raf na rek simna ngono gono fo sima ngolof lay rek me ke rofta chaque tening me ke nazik fm journal france fe faganga a partir de 22h bo minuit simna wi anay den na setara in itam na sen tv tous les jeudis a partir de 10h bo 11h simna itam anay den mbokki tialel ke Madi Jane isimna itam yan biné président Mbougane Gueye Dany isimna na pas simna itam ané vraiment dé mbokku tialel ke fop xuna jala rek des médias isimna ngono godo fossima ngolof simna fop mo auditeur rof na itam auditrice isimna isimna wé nan gilwa in fop émission kam asil mo ki na wang na rof rek isimna no gono fossima ngolof lay mbay kalu fo Ali Badra Dien aréw isimna fop ngadjé wolé Aliou jokanyala lay itam téling fé dagara même horaire fay itam même fréquence isimna fop imbé da jam jokanyala kalu yak bogo fogole nonana ga kené andé asora fada da ko yasor na ref kerna bo cey rek émission kam basil ngi na Zik FM 89.7 ñu yono guten fonde banto nga sinik Aliou Badara Dien fo mbay kalom dim fop jog fop panjal wolé mo xoyit na ko dawé inne mbass nu war kay num tuka mu jo ngidma fogole nan gil woguna bela nga rogo yal botening fe na gara 22h30 dam 0h nan rogo yal mad nor na in mu fla in no saytane ko xey ka no fañ wa gay ina gay basil ne bindo ko bo nyaalo yengo woy nda ko ngat men ening fe na gara fela nga rogo yal jam fu xiwalo fogole o yeng jam botening nga garat inshallah alhamdulillah